Soirée de gala Guédiouaï Football Club Chow moko narona yak luko waral modi ñi nga xamné ño fa rek maire bi di Aliou Sall ak ñi fa rek président mouvement Guédiouaï ci la bok dañu rek daldi xex ci bir salle bi bilé activité ñu ko amal ngir rek ñu mëna fexé ba club bi di Guédiouaï Football Club mëna dajalé ay copar ngir mu mëna def ay jonganteam ci championnat bi ci anam yu muccu ayib dañuy wut ay fonds ay copar yo xamni dañ ci bëgg jappalé d'abord football professionnel bi ay doomu Guédiouaï daldi yëkëti ay copar jaglél ko bilé club ñom ñu ngi doon ay autorité politique wala bok ñu doon ay chef d'entreprise nek fi ci Guédiouaï en tant que ministre lepp luñu mën dinañ ko ci def lan motax fond bi nga xamné ni le maire annoncé nako sax dañ mako denk ma accepté guité ko pour continuer liguey bobu nga xamné ni day yëkëti Guédiouaï day yëkëti doomu Guédiouaï salle bi bo fi duggé da nga gis ay homme politique way da nga gis ño xamné ay opérateur économique lañ wala benen fannu Guédiouaï Football Club mu ngi jankontel ay jafé jafé ñaari atangi ni mo waralon sax bañu dal di len reléguer en deuxième division dirigeant yi tay seen bëgg bëgg modi ñu retrouver li di ligue 1 bi